asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla di ñaan suñu boroom nangul ñu suñu mbooleem ñaan lépp loo xamante ni rek bu ñu ko nangulee duñu yóbbu ci mooy ko yàlla nañu ko yàlla nangul lépp loo xamante ni rek du mooy yàlla duñ ci yëngatu yàlla na yàlla nangul ñu loolu ful ko te barkeel ko bi jaay rasulullah. ñu ngi sant yàlla njëkk ndax teg mbir jot ci yenn retour yi xëy na yombul, ay encouragement nag lañ ko jàppe ndax ñun kat lott nañ, néewle nañ, ñàkk nañoo xam, dañuy wax rek ni la hawla wala quwata illa billah. yàlla rek lañ yaakaar ci suñuy mbir te lépp lum feeñal ci ñun na nit ñi xam ne du ñun, li ci suñu ginnaaw la, maanaam suñu wéeruwaay la. yow mi yëkkati sa téléphone jokkook ñun mi ngi ñaan yàlla faj sa mboolem aajo. ki ñu weccal message ñi doon dégganteel ci semaine bi yëpp it dinañ xàmmee seen bopp. ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, yokku ngeen ñu courage. tey nag dañu ñëw ci loo xamante ni léeg-léeg jamono daf koy laaj. jamono dinay laaj léeg-léeg nga fàggu def ay jëlbu, léeg-léeg jamono dinay laaj it nga def ay dafu wala nga def ay raddu. jamono bii ñu toll nekk jamono boo xamante ni boo bërewut sax dinañ bëre dal sa kaw. nit ñi daanaka seen dund li ci ëpp mooy ay pexe. da ngay bëgg ci nit dara am noo defee, wala nga bëgg nit am num defee nga am noo defee. yow xooloo conséquence bi mu mën a jur ci nit ki, yaa ngay xool rek sa bëgg-bëgg. kon nit ku ne war na bàyyi xel boppam, bàyyi xel ay mbiram. laata nag ñuy dikk ci leeral mbir mi dañuy wax rek ni képp koo xamante ni njortu nga ni say noon say mbokk la, ba dee nga koy def na nga ko xoolaat. bëgguñu lore, bëgguñu loru, buñ sañoon lépp jariñe ak jariñu rek lay doon. waaye nag tooñ baaxut, tooñ baaxut. damay wax léeg-léeg nit dina toog benn jamono defe ni dañ koo liggéey wala dañ koo def dara, fekk na wallaay xelam moo gàtt ba mënta dellu ñaari at wala ñetti at wala àpp ba rek ci ginnaaw lum defoon. loolu di dox ba jëmmi jamono kam ko defoon am lum jëfandikoo mbir mi dellu si ci kawam. lu jara bàyyi xel la, looy def rek bàyyi ci xel ni bis mën na wàññeeku. boo amul dooleet mën na tase ku am doole ku ko dimbali. ceci muy lu doy waar nag, muy lu doy waar.
sóoratu tiini ba naasi bëri na ay secret yu ci ñëw, wala boog bëri na yuñ ci taseel am ci ndigal di ko jëfandikoo, bëri na. dañuy wax sax ni tiini ba naasi képp ku ko bind naan ko kenn dootu la mën a takk xala. benn ngoog jàpp leen. muy lu wér, muy lu wér, muy lu wér. waaye yoon bii nga xamante ni tey moo taxoon ñu jël vidéo bi, donte beneen dugg na ci, ngir kaaraange la, ngir repousser lépp loo xamante ni rek lu suu i la, maanaam lu négatif, lu bon. yow mi nga xamante ni yaa ngi soxla kaaraange, wala nga ragal ñu def la dara, wala nga bëgg lañ la defoon dellu ca ña ko defoon, ñu ngi lay jox lii nga jëfandikoo ko. yow mi nga xamante ni itam da nga toog di liggéey, nit ñi di la dikkal te aajowoo loolu, mën nga ko jëfandikoo. képp koo xamante ni ak statut boo mën di yor, sa situation la rek, jëfandikoo ko nga xool. li ngay def mooy da ngay bind suuratu tiini ba naasi. boo jëlee téere bi di ko wàññi di nga gis ni 20 saar lay doon, ndax boo bindee wa tiini bam jeex, da ngay bind itam iqra bismi rabbika allazi xalaqa. boo jugee foofu nga bind ina anzalnaahu bam jeex fi laylatul qadri. boo jugee foofu nga bind lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitaab wal musrikina munfakina xata taati yawmul bayina bam jeex. boo jugee foofu nga bind isa zulzilatil ardu zilzalaha. boo jugee foofu nga bind wal haadiyaati dabaxan. boo jugee foofu nga bind alqaariatu mal qaaria. boo jugee foofu nga bind alxeekumu takaasuru. boo jugee foofu nga bind wal xasri. boo jugee foofu nga bind walay waylun likulli humazatin lumazatin. boo jugee foofu nga bind alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. boo jugee foofu nga bind lilaa fi qurayshin. boo jugee foofu nga bind inaa xataynaakal kawsara. boo jugee foofu nga bind qul yaa ayyuhal kaafiruun. bu jeexee nga bind isa jaa nasrullah wal fath. bu jeexee nga bind tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. bu jeexee nga bind qul huwallahu ahad. bu jeexee nga bind qul a'uuzu bi rabbil falaq. bu jeexee nga bind qul a'uuzu bi rabbin naasi. kon yooyu mooy saar yi nga xamante ni moom ngay bind, muy tiini ba naasi. saar boo ci bind bu jeexee ba dee ngay bind moroomam, da ngay bind tabbat yada abi lahabin wa tabba ma ahna anhu maala wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahab imraatuhu amalatul qatab fi jiidiha hablum min masadin ba mu jeex. kon ci bamtu da ngay bind suuratu tiini, bu jeexee nga teg ci tabbat yada ba ci min masadin, jàll ci iqra bismi, bind ko ba mu jeex, tegaat ci tabbat yada abi lahabin ba mu jeex, demit ba ngay egg ci qul a'uuzu bi rabbin naas. bu naasi bi jeexee moom it nga teg ci tabbat yada. bu ko defee da ngay am tiini ba naasi, waaye da ngay amaat itam 20 tabbat yada. suratu tiini ila suratu naas baada kulli suraat taktub tabbat yada abi lahabin ila axiri maratan. boo bindee loolu ba pare nga tëj ko. bu la neexee ba dee ngay tijji mbind mi,
wala boog li nga koy tijjee rek mooy da ngay def kun bi ismillah. bu dee ci version boobu nag moo gën a tar wax dëgg yàlla, boo ci dugalee basmala bam jeex dugal ci salaatu ala nabi bëri na lu muy apaiser mind, ndax raxma gi sayidina muhammad làmbo, raxma gi salaatu ala nabi làmbo. boo ko bindee itam bam jeex bu la neexee nga def fa yakun teg ci xurufu suleymaan yi daal di tëj. ah ngir mu gën a tar bu dul loolu nga def fa yakun julli ci yonent bi def xurufu suleymaan yi. ñu leeral tuuti ci xurufu suleymaan yi, loolu ñu bari ñu ngi koy dis ci mbind te xamuñu lum ciy def. ñu ngi leen di xamal ni leen loolu dafay jàng bind, dafay jàng bind, dafay jàng bind. maanaam bind boo xamante ni bind nga ko nga yaakaar xëy na damm-damm am na ci wàllu njuumte, ndax nit aji juum la léeg-léeg, loo fàtte walla loo bind juum ci, walla heure loo tëb walla nangam bu fekkee ni yàlla may la nga mën koo dis rectifier ko, boo bindee ba pare rek def ci xuruf suleymaan yi te yéene koo jangee bind bi, lépp lu ci doon lor da koy dindi. bind timit ak nu mën di toll, ak nu mën di toll, xam nga am na yenn bind yu rëy yoo xamante ni nit ki mënut a toogaat di ko vérifier, ndax daanaka dafay doy waar. yow mi koy vérifier sax ay njuumte mën na la rëcc. buñ la boo bindulootee wala ñu jox la mbind ni la sangoo ko, boo mënee toogal nga jàpp ba sell nga def istixfaar téeméer nga ëf ko ci bind bi. loolu muy wirda muy bind lépp dafay dindi dangar, dafay jàng bind bi comme ni xurufu suleymaan di jangee mbind. kon loolu nañ ko bàyyi xel ci suñ mbooleem mbind. beneen bi nga xamante ni léegoo léeg ma bëgg ko dugal ci vidéo yi, mais bu ma dikkee bay wax rek dama koy fàtte, mooy képp koo xamante ni da nga nekk di xàmbu saafara te nekk boroomi àndandoo yoo xamante ni dafay yàq sa saafara, dee ci xàmbaale toujours weñ gu ñuul ak këriñ. duñ ko jege sax ba koy yàq. dalil boo leen gisee mag ñi luñ yàgg a def la, wala ñu ci bëri dinañ koy seetlu, buñ daan weer sax sunguf dañuy jël këriñ def ko ci wala weñ gu ñuul, ndax léegoo léeg nga weer ko noonu defoo ko nga dikk fekk sunguf si xonk cur, maanaam ñu changé sunguf si, am na lu fa jaar yàq ko. kon loolu nañ ko bàyyi xel, lu am solo la ci maanaam bu fekkee ni da ngay xàmb léeg-léeg nga ñëw melokaan bi soppeeku wala nga xam ni lii daal am na lu ci sikk. wutal del booy xàmb say mbir, même buñ la ko ci waxut, wutal weñ gu ñuul ak këriñ rek nga tàbbal ko ci sa mboolem sangat, rawatina nag cangat yi nga xamante ni dafa jëm ci mbiram àndandoo, mbiram rab, mbiram seytaaneek yooyu. ndax ñoom lépp loo leen di préparer ñu xam ne da leen di lor, léegoo léeg di nga ko teg ñoom ñu yàq ko. daf ma masa dal laataa may xam lii, lu doy waar, mbind mu xaw a rëy sax, boobu safraan lañ doon bindee. man maa xooj mbind mi ci ngoon gi bi ñuy jullee timis ba pare, ma xàmb mbind mi ci siwo tëj ko. safraan ku ko xam-xam ni toq bu ndaw sax dafay zonal fiwo. may yeewu fekk
siwo bi weex tàll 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 ma xeeñtu ko muy ndoxam kese te kenn laalu ko ndax man doo nga maa fa ne woon ma wax ko suma kilifa mu ne ma mbind bi lan la woon ma ne ko ci xëy na mbiram àndandoo la woon daal mu ne ma dañuy def loolu léegoo léeg léeg-léeg di nga bind dara teg ko laataa nga koy jëfandikoo yow mbind mi yàqu na léeg-léeg même bu soppeekuwut léeg-léeg laataa nga koy jëfandikoo rek mbind mi yàqu na kon boo leen amatee ay xàmb yoo leen di sangoo wala dara boo leen ci ragalee loolu sànni leen ci këriñ ak weñ gu ñuul dina tax dara du ko mën a yàq ci lu jëm ci côté boobu dara du ko mën a yàq ci lu jëm ci côté boobu kon liñ leen indil tey mooy suuratu tiini ba naasi ginnaaw saar bu ne nga teg ci tabbat yada abi lahabin xàmb ko def ko saafara boo ko mënee sangoo 20 jours nag moo gën waaye nañu xam ni saafara bi dafay ànd ak reeni dibitoon nag ñu bëri xàmmee wuñ ko dibitoon kenn du ko yéeg déedéet garabu dibitoon kenn du ko yéeg maa ngi fàttali ko jamono bi ma mujjee dem di wuti dibitoon maa ngi dem ba côté Kër Samba Kan àllu karkar bi benn dibitoon boobu laa fa gisoon te ma wër bay bëgg a dee soog koo gis dibitoon bi Yandé Codou di way Senghor sax daf ko misaalee dibitoon ndax séeréer yi ñoom lu dibitoon xam nañ ko bu baax a baax a baax lu bëree bëri lañ ciy def kenn du ko yéeg de golo sax du ko yéeg golo sax du ko yéeg ndax ni mu ni ay baransam ràbbalante kon saafara bi mu ngi noonu nga wut reeni dibitoon nga def ko ci xëy na tey vidéo bi duma ci mën a ñëw ci français ndax nag wax dëgg yàlla reeni dibitoon moom xaw ma nuñ koy waxee ci français te wax leen secret bi ci yax bi te xaw ma lële tamit daanaka du jariñ dara kon suñu mbokk yi nga xamante ni dañuy déglu ci wàllu tubaab bon ce que je disais tout à l'heure c'est que je ne peux pas revenir sur ce secret en français parce que la racine qui accompagne le secret je ne connais vraiment pas en français si toutefois dans la semaine je connais le nom scientifique ne serait-ce que le nom scientifique je vais revenir pour refaire la même vidéo uniquement en français. Je m'en excuse humblement et ouais je m'en excuse daal je m'en excuse bu baax maa ngi jéggalu nag ñi nga xamante ni dañu doon xaar ñu indi ko ci ñu français donc loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon lu am solo la ah ku ko mën na ko def ku ko mën na ko def di nga jékki-jékki yërëm koo xamante ni yàlla xam na ni foogoo woon ci moom yenn yi foogoo woon ci moom yenn yi kon asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.